ki nga xamante ne dafa nekk ci biir dëkk yàlla may ko mu yor document DNI DNI permanente mooy DNI bu 15 ans wala nationalité wax dëgg neex yàlla mën nga def sa réunification familiale c'est vrai que bu ñu waxee réunification familiale interprétation bu loi bi dañuy naan non bu ku am DNI permanente waaye ku am DNI temporaire aussi mën nga dem jéem mën nga ko jéem parce que bu caaxaan jeexee boo demee ci au fond de la chose maanaam li jëm ci loi yëpp ak ay articles ni ngay gis bu fekkee ne spécifique wu 100% te yenn saa sax da koy def mais interprétation bi day wone leneen donc même boo yoree DNI temporaire sax demal nga ne leen dama bëgg a def réunification familiale sa certificat de mariage Sénégal mariage monogamie nekkut ne ku def monogamie ci sa certificat de mariage ëllëg doo mën a marié waat xaw ñuy comprendre suñu biir comprendre nante suñu biir aussi te am stratégie ñun Sénégal ña fa doon def mariage civil bari wuñu woon tey la ñuy gën a bëri peut-être te registre bu civil bu Sénégal peut-être mën na koo gën a leeral te ñi fay marié tey boo xoolee ñu ci bëri ñu nekk à l'extérieur ñoo ci ëpp pour lan parce que dañoo bëgg a fexe pour maanaam seen jabar yooyu mën a ñëw moo tax ñuy def mariage civil parce que sinon duñ ko def mais faw nga am loo xamante moo wone sa relation ak ku jigéen ki nga ma bëgg a indi pour maanaam nga mën a am possibilité pour indi ko donc bu ñuy def mariage nañ def option monogamie parce que dëkk bu ñu nekk reconnaître la polygamie donc boo defee monogamie direction nationale des migrations mën na dem ba may la sax permission d'ingresso parce que loolu yëpp yenn saa yi du ko lijjanti mais le consulat argentin bi nga xamante ne moom moo lay jox visa bi lay autorisé nga dugg ci biir dëkk bi mën na laa rejeter te il est 99% am nga ko pour maanaam pour ñu rejeter la ndax lan buñ bàyyee yow nga signé polygamie ñu bàyyi la ci document yooyu nga indi sa soxna boobu benn boobu ëllëg keneen ka dem dañ ko war a bàyyi mu ñëw donc ñoom ñu ngi def loo xamante ne c'est contraire à leur loi donc loolu nañ leen ci bàyyi xel bu baax respecté leen ko ndax ñun ñoo soxla donc nañ dem ci li seen loi accepté surtout ki nga xamante ne dafay nekk aussi jotagut dana ne xaaral sama jabar xaar ma jaarale ko feneen c'est vrai circonstance kenn ku nekk yaa xam sa situation ndax man du ma ne non yow xaaral ñaari at wala ñetti at wala 1 an sa dana yi génn te xaw ma sa jabar la ngay dund xaw ma sa relation xaw ma sa situation lu muy demee mais ku ko mën li gën mooy nga bàyyi ba sa document génn nga dem immigration nga def sa tramite permiso de ingreso buñ la ko maye mu dem ci ambassade bi nga xamante ne yàlla defar na aussi jërëjëf Argentine mu ngi nekk tey Dakar mu dem jël visa am daal di ñëw te aussi peut-être autorités yi nga xamante ne ñoo fi nekk actuellement woo nañ seen ambassadeur mu ñëw fii pour le moment amagut beneen koo xamante ne samp nañ ko fa mais consulat bi muy dox donc am nañ ay relation ba léegi mu nga fa li tax may wax loolu ndax aussi mooy di ñaan yàlla pour ambassade boobu bañ a arrêté liggéeyam sinon que sax di ko gën di ubbi di ko gën di développer ndax am na ay demandes yu bëri yoo xam ne peut-être processé ko sax day jël temps bu bëri ndax personnel ba bëriwut te aussi ñoom dañoo nekkoon ci ay mouvement yoo xamante ne lu bëri mënuñ ko woon def mais jàpp leen ne am nañ possibilité def ay réunification familiale ngir suñu jabar ñëw fi ngir suñu yaay ñëw fi ngir suñu papa ñëw fi te yomb na boo amee document ak suñu doom yoo xamante ne amuñu 18 ans ku bëgg a def réunification familiale bëgg fee indi sa doom gaawal balaa muy am 18 ans bu amee 18 ans dootul nekk réunification familiale invitation lay doon te invitation moo gën a jafe mën nañ ko accepter mën nañ ko bañ a accepter c'est plus facile que ñu rejeter ko ok parce que exigence yi moom c'est difficile c'est différent tey sax il est plus facile que suñu ambassade Argentine ba nekk Sénégal jox la visa ci ki nga xamante ne immigration jox na ko permission de ingreso ko ñu jox visa ko xam ne autorité la sax day jóge Sénégal pour ñëw fii def fi benn kii daal di ñëw wala touriste parce que c'est différent lii réunification familiale le droit la te dañuy jàpp le droit de la réunification familiale nga xamante ne ay kii yu bëri ñoo ko sax ambassade maanaam bu touriste ñëwee ndax invité bi comme touriste la bu touriste ñëwee kii amut droit yoo xam ne ñu ngi koy kii si le droit à l'immigration ay kii mais loolu
kenn ku nekk am na décision ne man lii dinaa ko joxe wala duma ko joxe. mais boo nee la réunification familiale. obligation day gën a am doole. ndax ay droits yu bëri dañuy ñëw. ay droits yoo xamante ne yu dëkk bi mais aussi yu international yoo xamante ne Argentine dafay am compromis ci loolu. donc respect bi nga xamante ne am nañ ko ci l'union familiale. mooy tax ñoom ñu am obligation maanaam gën laa jàppale ci loolu. donc nañ taxaw ci. ku nar a indi sa doom def ko balaa muy accomplir 18 ans. wala muy am 18 ans parce que bu amee 18 ans rek indi ko day ngel di jafe ci yow. te bu duggee fii illégalement yow même boo amee une nationalité. moom mu dugg te dugg fi légalement ci biir dëkk bi. yow mënoo koo jox document. mënul am résidence en base de ta résidence. beneen tramité lay parce que lu xew am na dañuy am ay amalgame bi ñuy def ci loolu. da ngay gis nit takk fi jabar argentin. wala doomum juddoo fi. mu dem immigration am document. waaw parce que kooku day def document en base de familier boo xamante ne natif la. fii la juddoo. te loi bi moo ko wax. loi bi dafa ne. boo demee ci article 29 bu immigration dafa ne. ki nga xamante ne. day def radication à travers bu critère boo xam ne familier argentin la. argentin natif. kooku immigration directeur ba mën na koo exceptuer li nga xamante ne mooy dugg illégal ba mu dugg ci dëkk bi. waaye bu fekkee ne yow dans ce cas loolu nag waxatu loolu la wax. léegi nag yow boo amee nationalité. argentin nga c'est vrai mais juddoo fi doo natif bokkoo ci exception yow. bu fekkee na nga yor sa DNI yi nekkoo DNI permanente wala temporaire nekkoo argentin. donc bokkoo ci exception boobu. donc sa mbokk bu duggee fi illégalement. pour ñu mën a am régularisation faw mu génn. duggaat légalement. te bu duggee illégal bu nga génn dugg si waat ndax assuré nga ko ne di nga dugg si waat. loolooy coono imaginel nag mu nekk fi yow nga yor sa nationalité sa jabar nekk fi. mais dugg illégal mais mënoo koo fexe ba mu am document. xam nga loolu aussi métti na. donc day xaaraat ba ñu may ay kayit wala yàlla def doomam juddoo fi waaw. fi amee doom de waaw directement moom day am. maanaam sa jabar bi fi dugg illégalement yi tamit bu fi amee soxna moom day am day am document. ok day am document doom gi moo koy couvrir. doom bi fi la juddoo. donc mooy couvrir moo koy permettre immigration mun ko exceptuer dugg illégal boobu. te li may wax à chaque fois. même bu fekkee ne ñun des fois yàlla dañu koy natte man de bëgguma koo naturaliser. mais mënuma lu dul di orienter nit ñi wala di leen woo maanaam pour lépp loo xam ne mën nañ koy def pour génn di dugg légalement ci biir dëkk bi ñu koy def. même bu fekkee ne suñu réalité la. muy fii muy feneen. mais saa yu ñu mënee dugg légalement ci biir dëkk bi rek nañ ko def. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi ump kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen.